Maodo tubaab yi mës nañ ko wax ni ko baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko yàqu ko dañ lay organiser nga yedd leen ci mu ni bala ma leen a mën a yedd mata ngeen ko jënd njëgam ba noppi yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen loolu fu ko nit teg te looluy dëgg looluy dëgg ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick moo tax bi Sëriñ Babacar di laata dem ma ni ko am na loonu may lu rëy la mooy Maodo la nu gën a miin ci yow waaw te fekke wu nu dundam waaye moom la nu gën a miin ci yow kon nag ci yow la waaw maa ko wax ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësunu la bett mu ko ngay xuloog jigéen ji te bés bu ne ngeen xuloo waaye organiser ngeen ba noonu fekke wunu ko seetal loolu organiser ba sa doom du fekk sa xuloo ak sa soxna parce que dañu wax ni doom bu fekkee ñetti yoon xuloo wéy juram rekk gàllaajam dafa toj baaxul moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekke waaw waaw moo tax mu daan wax la taxtarru bi zawahiri nusus man loolu ku ko gëm la daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt mu ni ma tëbal bunt bi parce que amatul njëriñ léegi boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer yàlla xam na ko waaye du tee man dinaa ko jàngale waaw yàlla xam na ko te teguma ko fenn nag waaw moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit kenn xamu ko façon ngu dégginam dégg Sëriñ Aline Gueye def ko ne xanaa jàng nga lu ne mu ni ko mukk tuuti laa jàng waaye dégg naa ci lu bare loolu rek moo am solo jàng lu tuuti dégg ci lu bare waaw am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi loolu dafa am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp ma ni waaye dégguloo ci dara waaw loolu dafay am loolu dafay am ba ko nit ka waxee ca Ndar ca piréem ma ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul mu ni ko li borom téere bi dafa juum waaw mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee mu ni ko waaw mu ni ko borom dafa juum waaw seetal loolu Sëriñ Aliou nee na moo nu jàngal ni bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rek wax na dëgg erreur gënu ko garaw waaw bu leen defe ni téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rekk wax na dëgg seetal loolu